أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وقدمه وسلم تسليما mbokku jullit yi mbokku taalibe yi rawatina mbokku taalibe yi nga xam ni dañoo jokk ci Cheikhul Khadim Khadimu Rasulillah te jële seeni ndigal ci ki nga xam ne moo ko fi nekkal muy Cheikh Mouhamadul Muntaqa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikhul Khadim di xalifa tarixatul muridiya moo ma woo léegi moo taxoon ma ñëw fii di def déclaration bi nga xam ni moo jëm ci xew-xew bi nga xam ni bii moo xew ci jamono ji muy jàngoro jooju nga xam ni dafa nekk ci àddina bi ba dugg ci biir réew mi jàngoro jooju nga xam ni ji daanaka ay matuwaay yu bari réew yépp ñoo ngi koy jël bi jàngoro ji déclaré fii nga xam ne ci réew mi dugg ci réew mi ku ne xam na li nga xam ne lii mooy jéego yi nga xam ne moom la ci sëriñ bi jëkk a def nga xam ne daanaka ba mu déclaré rek ñu ni am na maanaam fa mu feeñ la daal di jël koppar yu bari lu toll ci 200 millions ci suñu xaalis dimbalee ko état du Sénégal bi nga xam ne bii moom la yàlla def tey jii mu yor responsabilité wu sécurité réew mi yor tamit responsabilité li nga xam ne lii mooy santé publique nga xam ne loolu ci responsabilité état du Sénégal la nekk daal di ciy boole ak ñaan yoo xam ne booba ba léegi mi ngi ñaan mi ngi digla jullit yépp ñu def ay ñaan di digle ñi nga xam ne ñépp ñoom lay jox ndigal ñu jàng wàcc ay kaamir jàng alxuraan jàng ay xasaayit ñaan li nga xam ne lii mooy balaa bi nga xam ni sama borom moo ko bind muy jàngoro yebal ko fi mu ko yebal ci àddina yebal ko tamit ci li nga xam ni jàngoro jooju mbindaafoon la moo koy def yàlla teggil ñu natt boobu ba nga xam ne bii réew mi dina dellu ci sagoom ak àddina bi yépp bi nga xamee ni bii waxoon nañu ci lu jëm ci biiru julli waxtu yu juróom ak julli waxtu yu ajjuma dañoo jàppoon ni dañu nu julli ci jumaa ji nga xam ne ji ci ndigalam la ne ak kilifteefam muy Masalikul Jinaan fii ci Ndakaaru ba ñu jàppoon ni suba ajjuma dinañu julli ajjuma ba loolu mu siiwoon ci mbokku jullit yi ak mbokku taalibe yépp ginnaaw loolu le gouverneur de la région de Dakar mi nga xam ni moo fi nekkal nguur gi nekkal fi président de la république ak ministre de l'intérieur ñoo jël dogal ni dañoo tëj jàkka yépp ak jumaa yépp loola nag sëriñ bi nee na ci ndogalu nguur la ne ndaxte ñi nga xam ne ñi ñoo yor nguuru réewum Sénégal yor kaaraange gi te ki ci jiitu di président de la république ak ñi nga xam ne ñooy ay jëwriñam muy ministre de l'intérieur ak gouverneur bi nga xam ne mooy exécutif régional jël na arrêté boo xam ne bii nee na tëj na jàkka yi tëj na jumaa yi ba beneen jamono ñun nag di taalibey murit ñépp xam nañ ni benn wàccuwaay la ñu am benn fenn la ñu tënkoo muy ci baatu xalif général des mourides bi nga xamee ni bii sëriñ bi woo na ma xamal na ma ni lu mel noonu muy saytu li nga xam ni mooy wér-gu-yaramu réew mi saytu li nga xam ni mooy kaaraange réew mi loolu mi ngi nekk ci loxo nguur la nekk te comme nguur décidé na ni jàkka yi nga xam ni ñoo nekk fii ci région de Dakar te Masalikul Jinaan mi ngi nekk ci région de Dakar dañoo jàpp ni dañ ko tëj pour kaaraange réew mi dañ ko tëj pour kaaraange ak santé publique boo xam ne bii yaakaar nañu ni mbooloo mu dul jeex dina fi dajaloo te condition yi nga xam ni yi mooy condition yi nga xam ni moom la ñu war a def muy condition optimale la ni ma ñun kon nañu tënku ci li nga xam ne lii ñi nga xam ne ñoom la yàlla jox ñu yor dogalu àddina bi dogalu nguur gi ci seen loxo nañu tënku ci loola ñu wax ba ñu tëjandi jàkka ji ba leneen dab ñu ci ndigal bu fekkee dañ ko war a ubbi ak di fi jullee kon ñuy ñaan bépp taalibe ak bépp jullit boo xam ne Masalikul Jinaan dañ ko jël mu nekk seen barab boo xam ne bii ñu fiy ñëw di ñaan di sakku si di fi jaamu yàlla nañu xam ne ndigal loolu moo bàyyee ko ci xalif général des mourides ni état bi moo décidé ni pour mbirum jàngoro jooju fi nekk ci réew mi
te ñu ragal ci ay wàllante ci ñi nga xam ne dañuy ñëw ci jàkka yi du julli. mooy dogal bi nga xam ne gouverneur dogal na ko te jëlee ko ci ministre de l'intérieur ak le président de la république ba beneen dogal bu ñu dab ñu xam ne beneen dogal boobu moo ñu dab bu ko defee dinañ ñëwaat ci média yi partagé ko ak yéen wax leen ko loolu daal moo doon ndigal li nga xam ne lii dab nañu ñuy xam ni kon suba julli fii ci àjjuma ci Masaalikul Jinaan dañ koy naal ba beneen yoon ba beneen digal jot ñu jàpp ci nag ni sëriñ bi mi ngi ñaan na mu ko tàmbalee woon ak na mu tàmbalee woon jël alal def ci mi ngi wéy di ñaan te mi ngi digal taalibe yi fu ñu mënta nekk ñu tënku ci li nga xam ne lii mooy li ñu suñu borom digal muy tënku ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tamit tënku ci li nga xam ne lii moo ñu war saa su ne di julli di jàng alxuraan di jàngi xasida di ñaan ndaxte ñaan mooy gàllaaju jullit li ci des nag nga xam ne ndogalu réew mi la ku ne xam na ni yàlla ma ngi koy wax ci alxuraan allahumma malikal mulk tuutil mulk man tasha kon yàlla moo far nguur ñoo yor responsabilité bi nga xam ne bii mooy responsabilité politique yor kaaraange réew mi yor ko ci défense yor ko ci tamit kaaraange santé publique comme dogal boobu dab nañ ko déggandoo noonu te jëfandikoo noonu ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp sëriñ baa ngi ñaanal réew mi di ñaanal àddina bi day ñaan sa borom mi nga xam ni moo ami dogalam dogal lii mu dogal yàlla nañu ko sa borom teggil ba jàmm dellu si ci réew mi dellu si ci àddina bi dellu si ci doomu aadama yëpp kon maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu tey ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na ko fi yàlla yàggal yàlla na ko fi yàlla wéral ndax ku ne xam na ni sëñ Mountakha du nitu fitna ku ne xam na ni li gën ci askan wi lay def ku ne xam na ni tamit ñëpp la fi nekkal képp kuy wax ashadu an laa ilaha illa llah jàpp na ni ci njabootam nga kon ñëpp la yéene jàmm ñëpp la yéene leene ak wér bëggul tamit génn fitna jóge dal ci àddina bi wala muy dal ci population bi wala muy dal ci taalibe murit yi ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.